bi ñu fal tey ci bés boo xam ne bés bu am solo la ndax tey la waat ni sénégalais yi kóolute gi ñu am ci moom dina def kéem kàttanam ba du leen wor dina def kéem kàttanam ba li ñuy xaar ci moom mu matal ko jóge ci waat boobu dellu si fii ci kër gi fekkoon fi ki ko fi jiitu woon muy président Macky Sall ñu saafonte mu gunge ko mu yët ko lenge wala caabi kër gi kon tey bés bu mag la ci Sénégal ñu dellu sant yàlla bi mu amee ci jàmm ak tey ak dal dégguñu ci benn musiba ci cadre boobu nag lañu président Bassirou Diomaye Faye woolu ñu ñëw wuyu si ko mu waxtaan ak ñun wax ñu ni dafa am yéene wala sax dafa dogu ci dénk ñu li nga xam ne mooy élimaanu jëwriñ yi nga xam ne moo war a nekk ci bopp gouvernement bi ñu nangul ko nag te di ko ci gërëm jaay sénégalais yi projet boobu ba ñu bëri ànd ci ma leen woon nag bu ñu doxee ba yàlla def ñu fal ko nun duñu dem toog di ko seetaan dañuy ànd ak moom ci liggéey bi fu mu teg tànkam ñu teg ko fi ba yàlla may ñu ci ndam amul kenn ci ñun koo xam ne lañ tax ñu sonn ñu ngi koy xaar ay weccet wala jaajëf dañuy liggéey ngir yàlla ci fan yi nag wala ci waxtu yi di ñëw bu soobee yàlla dinaa jébbal président Bassirou Faye ni ko constitution bi waxee dinaa ko jox proposition gouvernement mooy góor ak jigéen ñi nga xam ne ñoom lañu fas yéene tabb ñu nokk ay ministre délégué wala ay secrétaire d'État pour ñëw liggéey ngir askan wi liggéey lañu wax nag waxuñu nguuru coono lañu wax waxuñu nguuru loxo yu set lañu wax waxuñu leneen ci fan yi di ñëw bu soobee yàlla dinañ ko wala ci waxtu yi di ñëw ci lu gàtt dinañ ko jébbal boobule liste bu ko defee moom it mu approuvé ko ndax loolu la constitution wax Sénégal am gouvernement bu bees. Nous adressons nos chaleureuses félicitations et nos meilleurs. maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci tab yi nga xamante ne moom lañ la tab ci say fonction yu bees. njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci décret de avril 2024 dafa daal di nommé ki nga xamante ne mooy Mary Teuw Niane ministre directeur de cabinet du président de la République. njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di nommé waat ki nga xamante ne mooy Oumar Samba Ba nekk inspecteur général d'État ministre secrétaire d'État de la présidence de la République. ci loolu nag tax na ni koy daal di ndokkeel bu baax a baax ci tab bi nga xamante ne moom la ma tab bu bees ci poste bi nga xamante ne moom la ma jëbbal maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Notre totale loyauté. Je vous remercie de votre aimable attention. De la République, permettez-moi d'adresser quelques mots à votre prédécesseur, Monsieur le Président Macky Sall. Monsieur le Président de la République may ma ñaari baat rek ma jagleel ko ki nga xamante ni moom nga fi wutu muy président Macky Sall. Monsieur le Président Macky Sall ñaari mandat ngi nii nga amal ko ci bopp réew bu Sénégal. bi njëkk nga am ko ci atum 2012 beneen bi ci atum 2019. histoire dina bind ne génn nga wax ne doo def ñetteelu mandat ci bopp réew bu Sénégal loolu la waral nga épargner ñu li nga xamante ni moo di ay jàppante ak yenn ya nga xamante ni ñu bëri ñu ngi ko doon tiit ci réew bu Sénégal. Monsieur le Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Conseil constitutionnel mu ngi lay renouveler ci turam ak turu pouvoir judiciaire bi. ñu ngi lay tatagal di la féliciter ci sa yow ak ñi nga xamante ni ñoo la gunge ba nga yegg si fii moo xam say xarit lañ moo xam say àndandoo lañ moo xam ñi nga xamante
ni ay membre lañ ci sa famille. ñu ngi ñaan ci yàlla mi nga xamante ni moo ñu wàcceel gaz ak pétrole mu dimbale ñu ba lépp la nga xamante ni ay loraange la jëm ci wàllu boobu ñu bañ ko am ci réew bu Sénégal. Exploitation yi ñu amal ko ci jàmm ak salaam te lépp nekk njëriñu réew bu Sénégal. Monsieur le Président de la République, jamono ji nag yow yaay garant bu démocratie sénégalaise, du respect des institutions, des droits et libertés bi nga xamante ni moo tax dalu réew mi am ci Sénégal ak ñëpp nekk benn joxante loxo. ñu ngi ñaan yaakaar bi nga xamante ni am nañ ko ci yow yaakaar boobu léeg-léeg bañ a tas. yàlla na la yàlla sàmm. Monsieur le Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci turu askan bu Sénégal, Conseil constitutionnel mu ngi xaarandi sa serment di ab waat ci kanamam. Au nom du peuple sénégalais. Monsieur le Président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, veuillez lever la main droite et prononcer la formule du serment. Devant Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois, de consacrer toutes mes forces à défendre les institutions constitutionnelles, l'intégrité du territoire, l'indépendance nationale et de ne ménager enfin aucun effort pour la réalisation de l'unité africaine. Je vous remercie. Déjà tey dafa doon bis bu rëy bis bu mag en tant que citoyenne sénégalaise bi ma doon nga xam ne dañu xeex ba bisub élection am dañu xeex ba nga xam ne sénégalais dina garder rôle statut de pays démocratique ci face Afrique face monde entier tey ñoom ñëpp ñu jógee bitim réew gis ne que Sénégal rëcc na ndam la man loolu laa njëkk a yëg après nga gis benn jeune ndaw 44 ans nekk président de la République du Sénégal ku baax rek da nga ko koy yéene suñu xol da ciy sedd di ñaan yàlla yan wi oyof ci mbagam et yaakaar bi sénégalais yi am ci moom yaakaar boobu bañ a tas ma bëgg ñu yàkkam ci delloowaat Sénégal ci liggéey parce que loolu mooy urgence bi tey kaddu yi mu wax mën na nekk kaddu yu dal xel parce que nee na le culte du travail man boo woowaatee Sénégal ci liggéey rek wax nga kaddu yoo xam mën naa ko dégg mi ngi wax souveraineté économique souveraineté nationale donc ñun de il faut que ñu xam ñun ñooy kan Sénégal ak lu ñu am ak suñuy ressources suñu moomeel et que ñu soobuwaat ci liggéey li ci des moi je suis encore bien jeune j'ai tout un avenir devant moi te damay tabax te li may tabax màggagul incha allahu rabi élection bi buñ ko waroon defaat dama ci demaat te ni ma ci demee woon parce que daf ma permettre ma gën a jege tamit les Sénégalais la population sénégalaise seeni préoccupation dugg sama xol bu baax a baax a baax mu nekk loo xamante doo ko mën a bàyyi gis nga boo ci duggee taxaw ne da ngay xeexal le peuple sénégalais ak loo ci mënti dégg da nga koy tëkku parce que daf la koy jaral donc on va continuer duñu taxaw dinañu continuer incha allah. benn regret wala déception. non mënuma ci am regret parce que élection bi le peuple sénégalais dafa amoon lu mu soxla loolu képp kuy sénégalais citoyen sénégalais da nga koy comprendre mënul juger wala mu nekk une évaluation de ton poids politique au contraire sant ak gërëm toute la population sénégalaise parce que accueillir nañu fu nekk loolu amul njëkk nga ñëw kër nit wala nga wàcc fenn nit ñi ñëw nuyu si la rek amul njëkk te ñun c'est la tradition sénégalaise donc dañ ciy sant yàlla bu baax a baax. waaw yaakaar naa ne président Bassirou Diomaye Faye li mu wax war na mën a dalal xelu secteur privé
ndaxte tey taxaw na pour créer waat ay emploi utal ndaw ñi xëy te gis naa dégg naa ci discours am ne ko dina ko lal ci partenariat bu muy am avec le secteur privé créer ay champions nationaux un secteur privé national fort méngoo na ak ñun programme bi nga xamante ne proposé woon nañ ko Sénégalais yi donc yaakaar naa daal xel mun na dalagum li ci des nañ ko. Beaucoup de joie d'assister à cette belle cérémonie. mbégte daal laa daal di am ci li nga xamante ne moom la ñuy jógee def nii di prestation de serment mi nga xamante ne moom la Bassirou Diomaye Faye def mu nekk président bi gën a nekk xale ci njiitu réew Sénégal fii jot a jàll. loolu nag mu nekk lu am solo lool ci suñu institution yi. loolu nag dafay daal di firndeel changement bi nga xamante ne moom lañ doon xeex tey niki tey loolu nag mu daal di am discours bu am solo lool la daal di def ci li ñeel changement bi nga xamante ne moom la ñu bëgg. léegi li am ba des moo di ne ñu ngi koy soññ ci changement yi nga xamante ne moom lañ daal di oote ci wàllum éducation santé ak justice ak transparence ci li ñeel gestion réew mi. te bañ a fàtte emploi wu jeunes yi daanaka loolu moo nekkoon suñu combat. réforme yi nag xam naa ni faw ñu def ko institution yi faw ñu xoolaat ko bu baax a baax te nag faw ñu def ci benn consensus. askan wi daal changement lañ bëgg te xam naa ni loolu nag faw ñu taxaw ci bu baax a baax su ko defee ñu mën a taxaw ngir mën a développer réew mi. Paradigme et tout pour. léegi da maanaam mooy sant yàlla rek xam ne lii rek la Sénégalais doon xaar te nii rek la mënoon demee mënu woon demee neneen man lu coow li ba masaa bari am naa ay seere ñu ngi fii xamoon naa lu mu yàgg-yàgg ak lu mu gudd dëgg rek mujj fii rek la ñu mujj tey lu ne xew na fi lu ne jaar na fi yëf yi tey fii la mujj ñëpp àndandoo nekk benn ki nga xam ne moo yoroon ngóor gi organiser élection yu leer yu jaar ci yoon kii gañe ñiy perte kon nag li ci des mooy Sénégal yëpp àndandoo jàppale kii ñu fal ñu liggéey réew mi te bàyyi wax ji ak tappale yi te jéem a liggéey réew mi ay wax du ko defar liggéey koy defar ak jub ak li ñëpp bokk ñëpp jot kenn ku ci ne la nga moomul nga bàyyi ko te jàpp naa ne ñii ma gis nii yoon woowu danañ ci teg doomu aadama yi Sénégalais yi naqar yu ñooy jiite Sénégalais ba ñu jooju Sénégalais nit ñu baax lañ waaye nag dañoo amagul njiit yu leen man njiit waaye bis bu ñu amee njiit yu leen man njiit fañ bëgg réew ma jëm fa danañ fa jëm kon nag lii xew nii moom ndamul Sénégal la ndamul Afrique la ndamul àdduna bépp la. Diomaye maanaam mu yërëm nit ñi liggéey nit ñi am luñ lekk am luñ naan mën a jàng mën a faju loolu rek mooy yite askan wi loolu bu ko réussir rek lu mu bëgg ci réew mi dana ko am te gëm naa ni bu soobee yàlla loolu dana am.